dafa am benn ay alxuraan boo xam ne bii wala boog ay lu nekk ci biir téere yàlla bi sax laay wax boo xam ne bi andi na coow am na ñu ko réglé beneen problème am na ñu ko réglé wul beneen problème am na ñu ne yàlla lii la wax waaye nii la mooy suma atti mu siyaama ila layli xam nga foofu problème boobu. gis naa ci koor chaque année bu koor ñëwee coow li la koor mooy ban heure lañ war a dog lañ war a arrêté koor gi. léegi yow Maodo aaya boobu nga wax ñun dégguñu arab la lay tekki ci wolof. non su ma la ko doon firil littérairement. li wax rek li yàlla wax rek. waaw bu ci yokk bu ci wàññi waaw. na ngeen mottali koor gi ba guddi. waxal na ngeen. mottali koor gi ba guddi ah bu dee ma ko firiloo rek. déet yàpp waaw firi bi moom mooy suma atti mu te ngeen mottali koor gi te ngeen mottali te. suma yow daa mel ne arfant fu la sax. daf ko donc c'est une obligation. mottali leen koor gi suma atti mu siyaama ila layli. waaw loolu la yàlla wax. yàlla nee na mottali leen koor gi ba guddi. ba guddi gi tàmbali donc jëlal la moom mottali. xam nga aaya alxuraan dafa am aaya yoo xam ne kenn du ko wete fii ayatul muhkamaat hunna umul kitaab. en général loo gis mu nekk ci charia rek ayatul muhkamaat ci la bokk lu leer nañ loo xam ne kenn waru koo werante lay doon. yeneen yi nga xam moom la ñuy werante mooy yi nga xam dafa ñëw ci baatin dafa ñëw ci leneen ak leneen mais yee charia dafa leer yàlla nee na mottali leen koor gi ba guddi donc d'abord le mot mottali yonent bi leeral na ko ci addis boo xam ne kenn werante wu ko mooy nee ne suumu nahaara dee leen woor bëccëg bi te ngeen di dog guddi kon bëccëg la ñuy woor guddi la ñuy dog yàlla ne jël leen seen précaution bala ngeen a dog na bëccëg bi jeex. ba guddi gi dugg. ilaa léegi mais problème bi mooy fan la guddi gi tàmbalee fan la marax bi yem. loolu la waaw fan la guddi yow réglé nga problème bi. fan la guddi gi tàmbalee ak fan la marax bi yem. xam nga loolu guddi gi ma ne guddi gi mu ngi tàmbalee fa marax bi jeexee donc parce que dafa am ñetti temps dafa am bëccëg marax ak guddi le jour le crépuscule et la nuit le jour. bëccëg day dem ba ghurubu shams le coucher du soleil yàlla ci weeru koor tudd fa benn yoon jant kon ñi wax naan jant bi soweek nangam nangam ñoom ñooy waxu leen neex de mais yàlla tudd fa jant laa wax. ah bon. suma ati mu siyaama ila layli ana jant foofu tudd fa jant donc su jant bi sowee dina toog 15 minutes yoo xamante ne loolu ñu tuddee crépuscule mooy c'est le temps intermédiaire entre le jour et la nuit soo gisee loolu la olof tuddee marax lu tax ñu tuddee ko marax mooy soo xoolee ci penku bi da ngay gis dafay xonqaay yooyu su demee ba ñuul kukku ci la guddi doog a commencé heure boobu ci la timis jot rachaqil layli mooy l'obscurité de la nuit si la dog jot xoolal loolu lii gis nga interprétation yi fii Sénégal yàggu fi de ah bon dans les années 80 rek la fi am bi fii salafis yi commencé indi yeneen wax ne ñu commencé wax dañuy topp alquran ak sunna nangam nag ci la commencé mais Sénégal réglé wu nañu problème bu yàgg xam nga nañu ko réglé da ngay xool problème su amee da ngay xool sur le plan sociologique naka la ko nit ñi daan dundee te sociologie soo ko bëggee xool da ngay xool ci làkk ci olof ci kàllaama dañ daan wax timis kukku waaw timis kukku moom mag ñi daan nañ ko wax kukku mooy lan mooy lu xaw a ñuul tuuti dem déedéet bay ñuul kukku bokk kay du ñuul kukku même plat dañ daan wax futuro baleejo futuro mooy timis baleejo mooy ñuul ça c'était pas un problème ici dañ daan toog mag ñi dañ daan wax sax bala ngaa dog sa koor xaaral ba ginaar yi dugg seen ngunu yi ba déggatoo leen parce que lay won guddi wala ba marax ji maase marax bu maase mooy lan mooy xasaqul layli mooy dem nga ba lu xonq li desoon ci bëccëg bi dem na ba maase ba lépp guddi gi dugg na foofu la dog jote léegi nag dog xase ba jot yow am nga choix yow bi nga xam ne dangaa bëgg a mottali bëgg sa 5 waxtu yépp nekk ci biir koor gi sa juróom jul nga julli timis soo sëlmalee ci timis rek nga boole ko ak gee doog a dog am nga choix ba bu dee loolu du yàq sa koor mooy bu la neexee quoi waaw mooy bu la neexee mais soo mooy la neexee te moo gën su dee mën nga ko su dee mënoo ko nag su maanaam jant bi sowee ba marax mi jeex ci ngay doog a mën a dog maanaam heure bi gars yi di dog fii naan dog jot na ci Dakar ak li ko wër da nga ci tegaat 15 minutes parce que boobu dog jotul ci Dakar dog jotul ci li ko wër. D'accord alors léegi nag y a un problème parce que bon pas un problème mais y a pas un problème également d'interprétation mais léegi da ngay dégg ci téere yi xam nga téere yi moom ñun ñëpp dañoo màgg rek ñu xëppalu ko. parce que bon am na ñu naan yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na dee leen teel a dog. te yéex a xëdd en tout cas moom. loolu moom am na de. ma ne loolu dëgg gu wér péng la. waaw dee leen naajee. yéex a xëdd tey teel a dog waaw loolu mais day entre rek dans le cadre parce que yonent bi lu wax day entre dans le cadre du Coran ndax yàlla moom moo wax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa waaw loolu de mais yemul lool ci loolu de yàlla dana yonent du wax dara ci bànneexu bakkanam maanaam lu mu wax même su ne
lu génn ci làmmiñam rek yàlla moo ko wax. d'accord ndax yonent ba pare yàlla ne yonent bi moom mooy alxuraan yonent bi yàlla ne. waaw dafay représenter le Coran absolument. waxul sax il représente. non je veux dire que moom mooy image bi quoi image. il est l'incarnation du Coran du image de. c'est lui-même le Coran xam nga fu mu ko waxee. bari na mais dina gis nga ko. wa ma allamnaahu shihra. wa ma yanbaghi. loolu du lii muy wax nii. jàngaluma ko du ay poésie du ay taalif. wa ma yanbaghi lahu loolu yellul ci moom. in huwa moom Muhammad. illa zikrun moom mooy zikr. wa qur'aanun mubiin. qur'aanun mubiin mooy qur'aan bu leer naññ man nga mën nga am ay lënt doo comprendre alxuraan mais su la yonte bi ne nii la rek ne loolu la. d'accord su ne nañu naajee xëdd moom mooy bul xëdd 4 heures du matin wala bul xëdd minuit mais sa xëdd bi na nekk ci biir guddi gi. waaw mais ci fin de les derniers tiers de la nuit. waaw ba nga xam ne fajar gaa ngi war a. waaw mu ngi jot. bëgg a tàbbi si quoi bëgg a tàbbi si. voilà dee leen. yéex a dogu. dee leen je sais pas. dee leen teel a dog. teel a dog. waaw teel a dog bi mooy. su guddi gi xasee ba jot. bul xaar ba xaaju guddi bul xaar ba minuit mais su guddi gi xasee ba dog ba jot ba nga julli sa tamit julli sa gee fexeel nga dog parce que bu ko prolonger tard dans la nuit. mais yonent bi mënul wax ne dee leen teel a dog ci biir journée bi parce que su ko waxee boobu su ma attimu siyaama da ciy génn kon yow koor gi matul gis nga yàlla dafa jël ay précautions dafa bañoon sa classe gi yéen ustaas yi ngeen xam da ngeen mën a manipuler. ngeen di manipuler comme ni ñuy manipuler nit ñi rek moo tax mu ne mu ni benn mot su ma attimu siyaama attimu mooy ngeen matali ko. kon ça veut dire que kon matagul woon. kon matagul woon su guddi gi jotul rek koor gi matul foo ko doggee te guddi gi jotul rek su koor matul su koor gi matul tamit kon amoo woor. waaw kon mais attends mais kon ñun kon dañoo mbóoj ñi moom tey dañoo am problème gars yi xam bu timisee rek day leer naññi nii. ñu daal mais bu ne allahu akbar ca jàkka ja kay timis waaw c'est vrai que salaatul maghrib la tamit de waaw loolu tamit de mais foofu mënuñoo doon. même maghrib. maghrib bala moo ñëw heure ba ñu julli timis jotagul. ah bon. yàlla bi muy wax ci alxuraan ban heure la ñuy julli timis lan la wax. aqimu salaat li duluki shams ila ghashaqil layl. waaw ila ghashaqil layl. ghashaqil layl mooy lan. wax nga dëgg de. mooy guddi mooy. l'obscurité commence à apparaître comme un tout petit peu. amul tout petit peu. non c'est juste pour coller les deux quoi. mooy guddi mooy timis. timis ci la ñu dokkoor heure bi ñu dokkoor ak bi timis di jot c'est la même chose lan mooy critère bi mooy l'obscurité de la nuit mooy guddi mooy lëndëm mooy timis kukk ba mu il faut que mu lëndëm mais heure bi ñuy jot nii bëccëg ndara kàmm la. timis kenn jotul ci marax fekk timis jotagul il faut que marax mi maase mais yow est-ce que maase na am na temps yoo xam ne man dama nekkoon kër Chérif Maulana suñu sang yàlla na ko yàlla bàyyi suñu kanam ak wér-gu-yaram ak jaamu yàlla bu yàlla na ko fële ci Fann gars yi dañ naan dog jot na di nodd di julli nga xool Yoof nga xool ci ginnaaw étage fekk jant baa ngi foofu jant bi lang na duggagul jant baa ngi le disque solaire est toujours là ñu nekk fee ñoo ko gis mais ñu ngi koy gis. waaw parce que ak géej gi quoi. waaw ak géej gi fekk jant bi sax soowagul. mais pourquoi cette précipitation Maodo et puis nit dafay sax réfléchir su dee sax werante boobu am na yow problème 15 minutes war na laa yàqal sa benn jour koor yàqal la sa koor yi nga koor sa àddina bi yëpp pour 15 minutes mais bu dee sax da ngay werante ki ñan ñoo wax dëgg ni wax mais nit ki dañ ne la certitude doit la porter sur le doute ki nga xam ne dafa xaar ba mu lëndëm moom wóor na ko ne matal na koor. waaw kooku moom kooku bokkul ci werante. waaw kee ñee mooy werante pourquoi ngay nangu yow di werante pour affaire 15 minutes mu yàqal la sa benn jour koor te benn jour koor yàqal la sa koor yëpp yàqal la sa lépp et puis nga boole ci nga xamante ne dañuy jéem a layal loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ma fenal wala nga fenal yàlla jël nga sa ticket pour a safara te bokk na sax ci loo xam ne day dog koor. pour yow par conviction jàpp nga ne ku julli timis bu jotee dog jotagul. mais dafa am ñu wax ne dafa am attends mais parce que problème bi da tax mu compliqué xaaral ma recadrer la tuuti. waaw dama ne julli timis su jotee dog jot na mais heure bi ñuy julli timis fii day fekk timis jotagul ndax di julli timis du su jant bi sowee la timis jot. timis mu ngi jot su jant bi sowee ba am 15 minutes ba nga xamante ne marax bi maase na loolu la yàlla ghashaqil layl l'obscurité de la nuit même moo la utiliser la nuit guddi pour que ngeen dokkoor donc timis. heure bi ñuy julli timis ak heure bi ñuy dokkoor même heure bi la mais du heure bii ñu koy defee fii c'est 15 minutes après il faut ñu xaar ba guddi gi dugg